abonné leen ci YouTube Nourou dareyni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. café Touba Baxdaat café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayam-xayame ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen Hikmatul yawmi. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki daara ja waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul yawmi xaaju benn ñaar ñett ñeent juróom ak mboolem bànqaas yi ci aju fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk saliou si di leen ko defal ñoo ngi àddoo fii ci mahad Hikmatul yawmi li tarbiyal islamiyya wa taalim markaz Cheikh Mouhamadul Mourtada nekk Thiès cité ouvrière parcelle numéro 31 téléphone 77 633 77 56 tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sangub sang yi sayduna muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu dëppoog lool xikma bi ñu andi woon démb te muy farluloo jullit bi ci mu gën a fonk dundug ëllëg ci dundug tey te demuñu daanale woon sunu kàddu ci borom xel mu naqari moom mi ñuy misaal ci muy dof boobu nga xam ne nii dafa dëkk ci dëkk bi te amu fi lu rut as këmb su woyof te ba dëkk bay lakk mu gàddu këmb sa taxaw ci buntu dëkk ba di rey nit ñi nga xam ne ni ñoom dañuy rawale seen alal yu diis ngir bañ mu lakk di leen wax ne tey ngeen xam ne bari le moo bon. loolu mënees na cee déggee xadis bi ñu andi woon démb waaye bii ñuy bëgg a wax tey it mënees na ko cee déggee ba tey ndax xadis bii ñuy wax tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ëllëg yowmal xiyaam faqiir yi maanaam mooy ñu ñàkk ñi ñooy njëkk a dugg àjjana lu mat juróomi téeméeri at ñi amoon alal doog a tàmbalee dugg te ñi amoon alal mooy ñu baax ñi de jullit yu baax yi am alal ba noppi di ci def lu baax waaye lu tax ñi ñàkk ñoom njëkk a dugg mooy ñoom seenu bu réglé ak seeni xisaab dafa gaaw lool ndax lañ amoon daa bariwut lañ amoon a kus néew buñ leen tàmbalee réglé as ndiir rek ñu daal di féete boor ñu daal di tàbbi ñam àjjana muy faqiir yi ñu ñàkk ñi bu ko defee nag ñu woomal ñu ñàkk fa nag ñuy lijjanti looloo waral ñu fa yàgg moo tax mu ne yadxulul fuqaraa'ul janna qabla al aghniyaa'i bi 500 aamin nisfi yawmin waaw ñu ñàkk ñi ñooy njëkk a dugg àjjana juróomi téeméeri at ñu woomal ñu doog a tàmbalee dugg te loolu mooy genn wàllu bisu àllaaxira nga xam ne kon àdduna ak àllaaxira mbokk yi wuute na wuute goo xam ne nii ku leen di gam-gamle ak ñàkk xam la ndax dañoo wax ne benn bisub àllaaxira mooy tolloog junni ati àdduna moo tax genn wàllu bis ba day tolloog juróomi téeméeri ati àdduna xoola rek bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee gane àdduna de woote fi lislaam boobaak léegi ni mu yàggee te boo ko nattee ci dundug àllaaxira matagul ñaari fan maanaam fan la ak matu sax fan ak genn wàll ba tey matagu ko bi fi Sëriñ Tuubaa ñëwee woote bu rëy bi ak yëngu bi li muy rëy ak li muy niru lu yàgg lépp boo ko doon natt ci fani àllaaxira ba léegi ñu ngi ci suba cuuy ga jant fenk gut kon dundug àllaaxira képp koo xam ne nii moom nga bëgg a jëndee àdduna ak ñàkk xam daal na lay dugg mbokk yi alal de baax na sun borom tabaaraka wa taala moo koy jox ku ko soob ndax wërsëg la rek moo ko dig ñoo yem sañ ba jaxate day wax ne farlul te bul yittewoo wërsëg ba génn ndigal nit wërsëgam du ko raw wërsëg akub di gayam lu ci ñëwam jotagul loo ñoddi du ñëw loo xam ne xas na ci ñëw loo dàq du dem
kon képp ku yàlla yebal wërsëg ci yow boo ko dàqoon sax du dem, waaye kon lañ koy lijjantee mooy lépp lu la yàlla jox nga delloo ko yàlla ci lislaam. mbokk yi, alal man de jàpp naa ne amut lu muy jariñ ab jullit lu liggéeyale yàlla ak delloo ko yàlla ci lislaam ak ci jullit ñi ak ci néew ji doole yi. loolu képp la alal di jariñ, waaye jariñul leneen. te Sëñ Tuubaa loolu wax na ko ci Nahju Qadaa'il Haaji. moo tax sëñ Bay Jaxate day wax ne lu fi jullit mën a am tey jii ci luy niru mbég yóbbal la rek na koy jaamoo ko sant te daw. lu fi jullit mën a am tey jii ci luy niru mbég yóbbal la rek na koy jaamoo ko sant ka daw. kër gi deful kër gu ñuy teddee ka tëdd di wéy, ku mën di fàttee ka bew bol fàtte mukk ko bew, fàttee ka bon fàtte dee rek kay waral nit a bew. burul ko nag fàtte dee kenn dootu reew ko bew, burul ko nag fàtte dee kenn dootu am lu ko saf, kenn dootu am lu ko soofit, dee waral ku ne sew. ña boole woon penku ak waa sowu ñëpp yilif, koo gis ci ñoom mi ngi tey jii ci paxam ne selaw. kon nañ farlu bu baax a baax ci xalaat dund gu yàgg goo xam ne ni mi ngi ñëw, goo xam ne boo ko nattoon ci dunduk tey sore na sore goo xam ne nii mëneesu ko misaal. ndax dund goo xam ne kat benn fanam mooy junni ati àdduna googa dund mëneesu ko misaal. kon atam ak weeram ak i atam ak téeméeri atam ak milliards atam kon nu muy toll. kon nañ farlu bu baax a baax te góorgóorlu ci lu baax, ci lépp luñ am ñu dawal ko ci lu baax. ñoo ngi santaat mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñu jàppale waa daara Hikmatul Yawmi lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir, rawatina ñi bokk ci jamxiya bi ak ñi nga xam ne nii rek ñoom dañuy def seen lu baax ci fépp fu ñu yaakaar ne lu baax a nga fa. képp ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara nga woote ci 77 633 77 56 wala nga envoyé message ca WhatsApp ba. Hikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ. kon wuy bi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko, ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. in uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Dareyni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.